mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax di am mbégte yéen ñi nga xam ni yàgg ngeen a topp reetet gi ci Touba Xarasa Allahu ngeen di ànd ak kuréel gi ñuy wax Touba Almahrousa reetet ndoxum Touba ni ñu ko baaxoo at yi ñu génn yëpp di ci liggéeyal sëriñ bi tey nag ñoo ngi fii ci Jannatul Mahwa ci 30 bi ñu woowee 30 ndongolo bi xam ngeen ni ñëw nañ fi ñaari yoon bañ fi njëkk a ñëw fekkoon nañ fi ay jafe-jafe yu tar ci wàllu ndox mi loolu nag xëy na mu am soppite tuuti looloo waral kuréel gi ñëw fii tey ànd ak sëñ Moustapha Mbacke Douyoly mi nga xam ni moo jiite kuréelu reetet gi waaye ànd ak Baye Moussa Diagne waaye itam ànd ak sëñ Mor Gueye sëñ Mokhtar ak sëñ Dame Silla waaye itam sëñ Ibrahima Lo ak sëñ Bassirou Baro mi nga xam ne mooy inspecteur reetet gi seen ndongole Mourtala Gueye ci kaddu gi sëñ Jibi Ndiaye ci wàllu xarala gi waaye itam ànd ak sëñ Demba Ndiouk tey nag ñu def ak sëñ Aliou Ndiaye mi nga xam ne fi lañ ko fekk waaye itam sëñ Dame Touré ak sëñ Cheikh Touré mi nga xam ni sëñ Cheikh moom barki dem la tàbbi ci liggéey bi waaye fii nag bari na fi yaakaar naa ay membres yoo xam ne tàbbi woon nañ ci liggéey bi ba ñu fi njëkkee ba ñu fi ñëwee yoonu ñaareel bi ci taxawaayu sëñ Moustapha Diop mi nga xam ne dañ ko jox kàddu gi léegi. reetet nag li mu baaxoo mooy fu mu gis yàqu-yàqu dem fa wax ko kon foofa bu su ko deferee itam demaat fa wax jërëjëf baax na ñu xam ni yàq ba wunu fi waaye defar rek moo na fi baax ndax bu lépp jagoon duñ ñu gis ci terrain bi sagam ndigal lañ ci am nag jëfe ko rek mooy waru ko kon balaa may jox sëñ Moustapha kaddu gi danaa jox sëñ tey sax ñaari sëñ Moustapha la sëñ Moustapha Diop mi nga xam ne bi fi ñëwee jëloon nañ ko moom itam mu yëkkati ay kaddu bu ko defee ñu soog a jàll ci lees ci waxtaan wi bisimilah sëñ Moustapha. aoudu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër Cheikhul Khadim maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di sant di gërëm di ñaan ci daraje Cheikhul Khadim xaadim rasul Cheikh Ahmad Bamba di ñaan ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla bàyyi ko mu yàgg fi lool te wér nu itam nu yàgg ci gannaawam lool te wér mu dinu sant nuy def bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam barke bi Cheikhul Khadim te nangul nu suñu jëf taf ko ci jëfi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu jël jëfam def ko ci jëfi Cheikhul Khadim mu àggalee na ko fi mu war a àgg bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loolu Serigne Moustapha Mbacke Douyoly ak Cheikh Mouhamadul Mourtada Gaye ak yeneen bokk yi ci aju nun ñii nga xam ni nun la sunu borom tabaaraka wa taala dogal mu boole na ci barab bii di benn quartier muy Jannatul Mahwa di quartier bi Serigne Saliou Mbacke Cheikhul Khadim séddee ko nu féetal ko fi nun ñëpp muy góor di jigéen di mag di ndaw nooy yëkkati sunu baat ca kaw di ko yëkkati ci suuf ànd lépp di sant di gërëm di ñaan sunu borom taxawu leen ci nii ngeen fi ñëw woon taxawu ba leen bëggoon lépp sunu borom tabaraka wa taala def ko ndax keroog ba ngeen fi ñëwee ba ngeen fi jógee daanaka lu mat fukki fan matu ko yàlla dogal lañ doon sabablu lépp sunu borom dogal ko nam ko bëggee yombal ko lool ci nun ndax wax naa ne keroog bi ma njëkkee ñëw kër sëñ ba dégg fa wax problème mu ndox mi ñu di ko wax dañ ni ma gisal ku ñuy wax Serigne Mourtada Gaye moom mii toog ba ma ko gisee yàlla dogal nu bokk benn sëriñ bokk benn wasila bokk fenn fu ni naane bokk fenn fu ni nampe bokk fenn fu ni añe yàlla dogal loola yàlla dogal ñu wëlbatiku ñu yebalaat ma feneen Pablo mi nga xam ni maa ci li ci ëpp ci loxoom la nekk ba ma fa demee yàlla dogal fekk na kooko ci samay loxo la jaaroon mu doon sama dongo ma yoroon ko Louga doon ko jàngal ba ni ñëw fii mu boole maag Ousmane Dieng yàlla dogal ma dem ci moom fekk na noo bokkoon fu nu doon jàngee noo bokkoon benn néeg bu nu doon fanaan lu mat fukki at ak juróom kon yàlla yombali yëpp li mu wax ni fa inna ma'al usri yusran jooju kon dafa mel ne jaarale na ko foofa waaye nag ñooñu ñëpp ñu leen sante li ñu leen di sant ak li ñu leen di gërëm lépp
wa saabiqoona jooju rek ci la ñuy dellu te mooy yéen ñu koy sabab sëriñ Moustapha Mbacke xamal ñi ngi lay sant yaa kuréel gi nga àndal Cheikh Mouhamadoul Mourtada Gaye xamal ñi ngi lay sant yaa kuréel gi nga àndal gannaaw loolu waa koñ bii muy góor muy jigéen muy mag ak muy ndaw maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla faj seen aju saahir ak baatin ndax su fekkoonte ni jóg naa kat ni bërit bëgg cee dox te ñoom it dooguñu ñu dox ci mën naa am mu sotti mën naa am du sotti ndax lu mu mën a dox ci àdduna mbooloo koy yëkkatee mbooloo koy tëral ndax yëkkati leen mu jóg taxaw nga tëral leen mu tëral lu jafe-jafe la benn nit mënu ko kon nag mbooloo mi maa ngi leen sant di leen gërëm muy góor muy jigéen muy ak muy mag muy ndaw li commencé ci 30 bii ba hôpital ba kër ndongoloo ba fii ci marché Mame Binta amul fenn koo xam ne ren ji jàmbat nga fi ndox amul ci min wi ci guddi la ma nit ñi tàmbali woo Moustapha Diop ma ne sama robinet xel na keneen woo ma ni ma sama robinet xel na ba sama robinet xel na ba 2 heures ci guddi appareil bi ma fay ko ngir bëgg a nelaw man ma jóg xool sama baaj fekk ko muy xel ma ne alhamdulilahi rabbil alamin ba ma xëy suuna laa wër ko ñu di ma woo di ko jokkalaat di ko jokkalaat ma ni leen nag nit ki buñ ko lebelee teranga lay teranga mooy mu jël teranga ja delloo ko lam ca am la ca des mu séddoo ko ko defal teranga ja moo tax ma ne waa koñ bi li commencé fii ci 30 bi ba ca forage ba ca hôpital ba ca marché Mame Binta ku ma déggal muy góor muy ak jigéen muy ak ndaw da nga dagg carte membre bokk ci ndax loolu moo leen di dooleel moo leen di dimbali ndax nit mënu laa dimbali ba pare nga ferenko laay jàpp sa bopp loolu ak gore di la loolu ak wor la te wamaa yuxaadihuuna illa wamaa yaqdihuuna illa anfusahum wa yashuruna jooju alxuraan wax kon yàlla bu mu dal kon nag maa ngi digal góor jigéen mag ak ndaw ku mën a dagg carte membre na nga ko dagg ngir yàlla ak jimmi Seexul Xadim ak jimmi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii nga xam ne moo fi tawal Seexul Xadim wutu ko fi loolu rek laa bëggoon a wax waaye carte membre yi rek mooy li nga xam ne moom a yëkkati bëgg ñëpp dagg ko ak xaalis bi fi dajale ngeen mu nekk seen loxo yoo xam ne ñoo ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal paju aju saahir ba yàlla ko sama borom def te yombal ko ci bépp jullit bi jaay sëriñ gu yóot sallallahu alayhi wa sallama barke bi sëriñ bu tedd ba Cheikh Abou Madiyana Souhaïbou Mbacké wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu bu baax te di siyaare di tës nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha yaa ko suñu borom yàggal ko fi te wéral ko tey niiru Touba Mahrousa gépp reeteen ndaxum Touba comme ni ko sëñ Mourtada Gaye limi rek yaa ngi ci membre yi Touba Mahrousa reeteen ñëw nañ fii tey ci jantu Touba fekk fi sëñ Moustapha Diop moo ak mbooloo mi mu àndal li ñu yëkkati nag moo ñu daa yëkkati waaye dafa mel ni dafa xaw a wute tuuti tey dañ fay ñëwoon fii def fekk reeteet ngir ñu ñàkk ndox gu tar gu metti 2007 ba waxtu woo ñu fay ñëw yàlla dogal nag bay dafa mel ni bañ ko reeteetee ñu ko war a defar ne ko Sëñ Muntaxa wax woon dégg nañ ko dem defar ko loolu nag dañ leen ci sant ñoom ñi ko defar ndax ñun yoruñum ndox branche léwuñu ti wa gasuñum ndox liñ man mooy ku yàqule wala nga manqué ndox woo ñuy ñëw waxal la ñi nga xam ne nag ñoom la ñuy jàkkaarloo di wax li may wax bi set nañ xam ne duñ seeni noonu seeni soppi lañ war a doon ndax ñoo leen di woon fi ñu war a teg seenu tànk ndax nit buñ la joxee ne la demal defar ki la war na ki la wax ne barab sàngam yàqu na dem fa am na lu fa naa demal defar ko kooku moo ànd ak yow waaye boo ko jàppee nag ne fi mu toll li may wax léegi seen àll mi rek politiciens yi dañ ñooy yàq ba jàpp nañ ne saa soo waxee rek nit daa war a jóg weddi la contrecarré la loolu dañ koo dugal ci suñu bopp yi te dara defu ko lu may politiciens yi képp ñooñu ko defloo ñaari daayira sax dañuy jàkkaarloo kii wax lee kee wax lee ñëpp Sëñ Tuubaa képp la ñuy liggéeyal waaye ñun duñu ay politiciens ay taalibe yi Sëñ Tuubaa yu jóg Sëñ Muntaxa sant ñu jox ñu mission ni mu nangulee Tuubaa ca kanam nangulee ni maanaam nooru daayira ni beneen nangulee ni yeneen daayira yi ci des daayira boo fi dégg rek Muxaddamatul Xidma ak Daamul Xadim ak Safinatul Amaan ak yooyu yëpp ci sëñ bi la jógee sëñ moom mbiram aw sor la rek ab sëri la boo xam ne sor war a ñëw rek daa sëñ bi dana ko génne ñu sof ko ci moromi soram kon nag nañ nangu ne maanaam ñun ñu Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal ndigalu Sëñ Muntaxa lañ amee daaw jéeg ba ren ñi ngi ci di wax muy ñaari at ci ren kenn taxagut ne sëñ bi waxu leen ko defe naa loolu nit ki lépp lu mu nekk ñaari at di ca yëngatu te mu nekk ci digg dëkk bii di ko wax te kenn mënu ko weddi mboolem ku doon weddi reeteet fi mu toll moom ren moom xam nga ne reeteet moom ku ne reeteet nga la ma leen waxoon nag di leen ko wax mooy ndoxum Tuubaa ku ci waxut tey da nga ci wax ëllëg ndax garanti wut ku
kuñ dugg ci sa mbir reeteetal la ba nga am nga toog sa kër it bañ a def nii sëñ Moustapha Diop ñoom ñii def ndax lii moom gor dëgg la nit ku gore mooy def lii ndax du yéen dong lañ ko mos a defal wax dëgg yàlla dem nañ ci ay quartier yu bari reeteetal leen ñu am ndox keroog lañ leen ko ci dégg dama ko bu set waaye yéen reeteetal nañ am ngeen ndox mënoon ngeen a toog waaye defu leen ko da ngeen a dajale membre yëpp ñi mën a dugg dagg carte membre génn seen xaalis dugal ci addiyee ndax ñun reetee waruñ di laaj alal sëñ Mourtala Gaye daanañu kar ngir bañ ñu def ko boobu xaw moon sax li muy def lu mu doon waaye gis naa ne buñ ko defoon tey koñ buñ dem fexe bañ génn fa dara ñu jox ñu ko ñu yóbbu ko bu ëllëgee bu ñu amul ndox ñun lañ koy jéem ndax dañ naan waa reete ñëw nañ fii jox nañ leen seen xaalis waaye taxul ñu am ndox waaye ñun loolu lépp dañ koy éviter ñun daal li ñuy def yàlla jëm Sëñ Tuubaa képp a tax ñu di ko def oto yi bi ñëw kenn ku nekk da ngaa génn sa nangam ñu cotiser jënd gasoil ku ne am sa poto indi ñu indi taxaw fii fu ñuy demit nii lañ koy doxale léegi nag képp koo xam ne am nga maanaam xol mën naa attan nga yëkkati loo yëkkati joxe ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ñu defal la ko ci kuréel gi loolu rek mooy suñuy tànk kon daal kaddu yi sant la tey ak kaddu yi ngërëm ñi ko def daal ñii lañ bëggoon ñu ànd nag ñun fu ñu leen ne barab sangam amul ndox nañ fa dem defar ko nit ñi am jàmm ñu am jàmm bu ñu ko defatit duñ bàyyi ñun tàmbali nañ bis ni ki tey fas ne jëmale déwén incha allahu rabbi xam ne si mu soo jóob nag tey fii lañ njëkk a tàmbali waat ak reetal gannaaw màggal fas yéene maanaam fii ba màggalu Tuubaa déwén yàlla bu kenn manqué fas nañ yéene duñ tàggi suñu tànk waaw tànk ñi ngi fi di noyyi dañuy dem fu fépp fu ñu war a dem daañ fa dem ñoom daal sëñ bi ñoom ñi yàq daal buñ sonn duñ sonn loolu mooy wax ji kii defar daal ak kii yàq buñ tegguut seen tànk ñoom dëkk bii dëkkub defarukaay la waaw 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 loolu moom xam naa ay branchement yu ndaw rek lay laaj waaye ginnaaw yàlla dogal na fii fépp am na ndox moom sant maaw gi ko defar rek dañ leen sant te wax leen ñu góorgóorlu rek xam ne duñ seeni noonu waaw duñ seeni noonu nañ xam ne seeni soppi leen seeni bokki taalibe leen dañ leen di wax lu yàqu ndox mi lañ yor war ko jox askan wi nañ ko jox askan wi am ndox nit mënu koo ñàkk am nit ndox mënu koo ñàkk nañ dugg ci kuréel gi jàppale waa reeteet dëkk bi amum ndox fu ne am ay membre am fa bu ko defee kuñ gisati ngay def lu jaadu nga xam ne ren ji nii ñu def jël camion citerne yi jàll ko ci forage yi ba kenn ndox mi mënut a jàll loolu xam nga ne jëkkut rafetut léegi nag bu waa koñ ba taxawee jëm seen xool ni ñuy def ñoom am na loo xam ne reeteet mënu ko nag dëgg-dëgg ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah jënd naa ciment jënd mool fay maçon mu ñëw tabax ko ñu liggéey lu couvert gi 27500 def ko ci ba kas ko kii boobu nga jël waa Sonatel la ko ci tegoon ngir bañ nit daanu ci magal gi waaye boo ko ubbee couvert yaa ngi ci biir ba nekk fee couvert yaa ngi ci baax na gànnaar bu mag lay am ñu tëj ko jox benn bi maaw def benn bi suñu boos loolu moom sama nga gis nga keroog ba ndox mi xelee ci suba ga laa fa taxaw naa fa 8 heures ba 6 heures ci ngoon heure bi keroog juluma tisbaar juluma takkusaan juluma timis dama pare jéglu suñu borom ngir mu jégal ma ko waaye kubéer gaa nga ci lépp nga ca man kay li may ñaan suñu borom ñii jàpp ci ba ndox mi moom dootuñu ko jàmbat nun dëgg la li jëlee na nga xam ne amaguñu nu fexe ba lijjanti ko xam ne suñu mbokk lañ incha allah man kay ci laa taxaw waaye fee moom bu soobee yàlla bu ruugi xanaa ruugi bañ ko fekk waaye li fekk ruugi fekk incha allah jërëjëf kon nañ tënk jëlaat bi incha allah